Bamba ma ne ko gars yi de temps yi loolu lañ xewal yow sa pas-pas war nañ koo xoolaat yow doo murit yow maam Cheikh bàyyi naa la bis nekk tey ndekete doo nitu dara ndekete am naa fekk nga gëmoo Sëriñ Tuubaa gars yi daal yoonu murit léegi dañ koo créer ab groupe WhatsApp def ñun ñi leen neex ay membre simple def seen bopp ay modérateur waaw donte yàgg ngaa waxal yoon wi lu leen arrangé lu leen neex lu dëppook seeni bëgg-bëgg te Olof Njaay nag danaan wokkal ma taxul nu wokkal la fa la neex dégg nga waaw léegi bis ñëw mu àddu loo xamante ni parce que dafa am ak juyoo ak li nga bëggoon wax ko ak sa dégg-dégg rek nga génnee ko ci yoon wi waaye ndokk ba yoon wi boroom moo ko yoral boppam di ko sàmmal boppam kak taalibeem nangu ak kak taalibeem nanguwut moom moo ko xamal boppam te Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne yii ngeen di wax du tax mooy génne nit ci murit gi bu doon ne ñooñu dañoo juum ba jallaatoo du tax Sëñ Tuubaa sànni kenn dalay woo tegaat la ci raay yi waaye yéen daal yéen moom yoon wi yéenay murit saadix yi yéenay jëfkat yi yéenay borom pas-pas yu dëgër yi léegi dama bëggoon ñu taxaw seetlu lan mooy pas-pas bu dëgër selon ni ma ko déggee ci yéen li ngeen di jàppee pas-pas bu dëgër ci murit yàlla na ma ko yàlla umpale yéen daal pas-pas bu dëgër ci murit mooy nga yor sa téléphone nan Sëñ Tuubaa fi ne Sëñ Tuubaa kenn la Sëñ Tuubaa nangam jël cërub yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di ko jox Sëñ Tuubaa bu dëgg jotee ci biir yoon yi boo ko waxee ñun la doom murit xuraafaat yi ngeen di def bokkaale yàlla yi ngeen di def fenn yeeg tappale yi ngeen di sosal Sëñ Tuubaa ci ginnaawam képp ku ko wax ngeen ne doom murit koo wuuteel gis-gis nga ne ko doom murit lii mooy seenu pas-pas boo xamante ni yow mën ngaa taloore nit nekk ci yoonu murit taxaw ne Sëriñ Tuubaa mooy yàlla suñu borom nit dem ba osé di sëriñ sant Mbàkke am ay taalibe yi junni taalibe yor micro taxaw ci internet mi ne Sëriñ Tuubaa moo bind yàlla suñu borom meru leen buuruwu leen xaaciwu leen nit taxaw ci digg taalibeem yor ab micro daan ne Sëriñ Tuubaa moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit taxaw ci digg ay taalibeem fii fi Sénégal yor micro ne alquranu karim xasiida moo ko gën moo ko féeti kaw meru leen xaaciwu leen buuru leen Baye Moustapha Jaxate taxaw fii yàq yonent yàlla Muhammad lu mel ne Keteme ak yaayam ak baayam meru leen de yeneen koy gérer ba léegi mais il suffit que nit xusi lenn ci ko sant Mbàkke rek ngeen ni àdduna day daanu ku ko défendre ab saay-saay la ku ko défendre génn na ci yoon yi te monta bu ñuy violé ak yàlla ak yonent bi ak alquranul karim seen yoon nekku ci kon yéen kay ay sant ngeen di défendre tu leen diine te Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax ci tasawudu ci xaar mooy nee na mu kallaf mi nga xamante ni dafa dem ba réeree ay faratam taw te laaju ko te xamluwu ko tooñ na boppam te alag na boppam te bëri na ci yéen ñii ne yéenay boroomi pas-pas koo ci taxawaloon laaj ko ñeenti question ci fiq ñaar yi du ko tontu masalam diine du ko tontu man nag li ma jàpp ne moo di ak murit wala pas-pas bu dëgër mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek du ma bal kenn koo xamante ni dina la gis xeeb ma ndax sa jëmm waaye murit boo xam ne nga sax pas-pas daa dëgër dangaa dëggu dangaa am pësteef yow yaay murit saadix bi te boo toogoon ak ñeneen ñu nekk ay murit bu ñuy waxtaan ci masalam diine doo ci bokk boo toogoon ci jotaay bu ñuy laaj ci masalam diine duñ la ko laaj wala buñ la ko laajee doo ko tontu yow nga ne yaay borom pas-pas bu dëgër bi yow nga ne yow yaay xeexal Sëñ Tuubaa yow moo ne wuute gis-gis ixtilaaf yàgg na ci diine lu tax ñeenti ngir am est-ce que dangaa dégg imam Ahmad ibn Hanbal radd Malik wala Malik radd ko wala Hanifa wala Saafi radd ci ñoom ñaar kenn ku ne da ngaa xam ne lii dañoo wute gis-gis te monta ñoo bokk benn tool bu ñuy bay muy l'islam kenn ku ne respecté sa morom mais yéen daal murit goo xamante ni ku waroog yow gis-gis nga ne ko sa pas-pas war nañ koo xalaat doo murit doo taalibe pas-pas boo xamante ni buñ tuddee yonent yàlla Muhammad nga minimiser alquran nga minimiser hadis nga minimiser sunna si yonent bi nga minimiser boo xëyee mën ngaa durus téeméeri xasida ak juróom fukk doo jàng alquran julli sax am na ci boo yoo xam ne dem nañ ba ne durus moo gën julleetuñu loolu lépp ngeen ne miig teye seenu làmmiñ léegi yenn parole yoo xamante ni dafa am rek ngeen bëgg na nit ki na ci waxee nii bu ci waxee nii am murit la bu ci waxee nii du ab murit di saagay nday amuleen nen lu ngeen mën défendre seen ay propos lu du tiim as gor di ko xas di ko saaga ay nday te yéen bu leen wooyee ci jataayub xam-xam du ngeen ñëw lan mooy problème bi lan moo xew pensée unique amul fenn nit ki da ngeen koy bàyyi mu libre
gëm-gëm nag moom ci xol ak pas-pas ak dëggu moom kenn mënu koo seede ku yàlla suñu borom subhanahu wa taala te waat naa ci jëmmi Sëñ Tuubaa ñun ñii ngeen di naan ñu du ngeen ay pas-pas du ngeen ay murit bu doon ne mën nañoo génnee ab xol teg ko ñu xool wala ñu peese ko ci balance wala ñu xool kenn ku ne li mu jëfal Sëriñ Tuubaa billahi la si laa ilaha illahu su ma génnee li ma jëfal Sëriñ Tuubaa ak li ma ëmbal Sëriñ Tuubaa sama xol bi yéen ngeen reculer waaye nag li ngeen jàpp ne mooy Sëriñ Tuubaa nekk ci TikTok bi def ay vidéo yu neex Sëriñ Tuubaa laa gëm li ma Sëriñ Tuubaa defal jërëjëfe Sëriñ Tuubaa nangam te yow dara jëfoo ko ci yoon lu dundee yoon wi nekk ci TikTok bi di wax lu neex Sëriñ Tuubaa di wax lu neex murid di pour ñu lay abonné ci yow wala ñu lay wéef boo paree di dugal sa soxla di yelwaan di taafantaloo Sëriñ Tuubaa bàyyi leen yooyu Sëriñ Tuubaa waxal leen ko dëggam gii mu fi nekkee woon Sëriñ Tuubaa mu ñëwaatoon ci yoon wi dina bëri ñoo xam ne dinañ tag lañ yor jug daw bari na ñu ngeen di wax du ngeen ay murit bu Sëñ Tuubaa ñëwoon wallahi laa sim ñoom lay àndal ndax yi ngeen fi ngeen teg seen tànk Sëñ Tuubaa tegu fa woon tànk Sëñ Tuubaa nag ku ñuy xeexal ku ñuy lëggéeyal la Sëñ Tuubaa bu demee ba benn nit di ko jaaxal non Sëñ Tuubaa amatul cër fa yàlla jaamu leen yàlla te wéetal ko te kennal ko te liggéeyal Sëñ Tuubaa lii mooy wax ji te bàyyi seen yu ñàkk fayda yi ngeen nekkee man nekkuma ci yooyu mbir nag mënoo leen a fexe ba am nit di ma dicté la man lan laa war a wax ak lu ma war a wax ak ay Bamba Ñas yi yéen a bu wax rek Bamba ñi comprendre ruñ waaw defal Sëñ Tuubaa nag di ko wax ñun dañ koo manewu mais buñ mënoon a toog naan lii lañ defal Sëñ Tuubaa lii lañ defal Sëñ Tuubaa yaakaar naa koo xam ne ba ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa sa juróom-ñetti at mu matee tamit la ci toog bariwul ngeen ñëw ba tey man de ngërëmal Sëñ Tuubaa yaakaar naa su ma xamul dootuma ko am man maam Cheikh dootuma ko am na loo xam ne man duma ko wax sama digganteeg sëñ bi la yoonu kenn nekk si au ma compte bu may rendre kenn sama taalibe Sëñ Tuubaa laa koy seedee bu ko nangoo baax na bu ko nanguwul def naa sama waru gar yaa ngeen jëf bu seen xelu neexoon naan leen kafe